Assalamualaikum wa Gambia. Assalamualaikum. Kifo ko hamne mugi setan. Dilen ni yuko sinai kase turak san santa. Mal la san harit de san tope. I do bit bumbo. Ini len san favorite TV show binga hamantele mom gen faral de setan. Banjul night live. Dilen wah ne nak niwe nati. Hamna ne nak amno nyu bari nyinga hamne njai lan santa agjata. Har bimbo kanalen. Wah nak dil jiega lo dilen balo ahabu baha ba te di nyan yala yan nyu yala bole nyu yep mu balnyu. Dilen wah ne nak ni rak le nyu muna def di nyan alante. Dilan wax ne nak Banjul night life ak the whole crew ñu ngi leena ñaanal kep ko xamne mu ngi febar yalla ekati la ci lal bobu nonu kep ko xamne dal ya xam lu nekk sa bir xol nga bëgg yalla def ko bala at bi di je ma ngi ñaan yalla yal nako yalla def di contane ci fans di contane ci BNL fans nga xamne di outside of the Gambia to ñu faral di setan show bi we can do it without you dilan wax ne nak jirijeen jeuf thank you very much gamsal ñom ñi nga xamne ñoo nekk suñu main sponsor ci thank you RLG Papanjai Unique Solutions thank you ñom ñi nga xamne ñoo provide internet bi nga xamne mom dañ dey faral di use di upload suñu episode ci online jërëjëñ jëf support bi mom machallah di leen wax ne nak ngeen gën ñoo doli ñaan rek bëb fepp fo xamne bëgg nañ TV show bi aga fa yalla agal ñuko fa ci jaama fu mu nekk ni duma def defati dara lu dul fatali leen rek anniversary 22nd 23rd of November 22nd ñu nga dem Besson Swing Hotel 23rd Brickama Joko wa gambe gëna ci leen ngeen support li nga xamantene ñun ñoko nekk di def kep ko xamne dal fa nga ay da bidwal and you like the BNL show come out and show your love and fum nek ni right now gambe comme numako di faral di defé rek tayna dama contane because man fi am ay nanan yo xamné machallah wa gambe ñep contane nañ ci ñom ñu nek ay ndaw di def yo xamantene lu dox la ci bi rew mi ma contane tay am len ci BNL bi and also man fi am another gentleman amona time am demon nañ ci event am mi nga xamné mu ko don def jaama hol ñu xamé ko ci Ibrahim Cissé tay nak duñ doore dara lu event video bi waxona len ne nak ñu fi am nanan humanity stars ma contane ci ñom bu baaxa baaxa ba because ñu ngi nekk ño xamantene fi ci bir Gambia when it comes to the music machallah they doing great and they all young Gambians we all proud of them ma contane ñuy celebrate sen 9 year anniversary Banjul night live dem fofu nonu cover ko nay setan event video bofu nonu before guy def ñew tok ñu wataana ñom but then Gambia like I said I'm always proud of everybody because from nekani right now gis nañ ne love bi and the support is always there Gambian artists suñu hewle leg nit ñi dañ dégg na fi nañ sétane video event humanity stars 9 years in the making or in the music industry and then we'll be right back Assalamu alaykum wa Gambia man la sen harit ay da football bo nga tok nga nako hey loy def baxul dimbali ñu yow ya day ya ha music scene bi def lo fi dara artiste ya nga la bray bi dina lo kana yo jigen yu labay nga ligéel wa yo Thank you.
assalamu alaikum yeen mi nga xamne ni nga setan ñu ngi am bekté nekkaleen fi ci 9 years anniversary humanities dos té ñu fi nekk nak wara def lu reuy comme té di ngeen wara setan lu bari ci li ñu nda fi ni tay ñu ngi leen ñu war leen na bay rek ngeen setan fi ba ci kanam ñu gis lan lañu amal fi tay fi ci alen franco acele ñu setan I can give you even beefy tea. Yeah, I really appreciate what they're doing, and then later they happen every year, like annually, understand? So they are doing a very good job. Let them just keep it up, and I appreciate what they do. Well, it's beautiful. And they're doing it big, so I respect it, and I enjoy it. Actually, Lee is just like another step ahead from Neka, put like Gambia from Neka. Man, no lack of Neka to get it. Like him and the stars, they just the bomb right there. You know, they just doing what they gotta do. And then, like, everybody got their back. So, Santa Yala Bambari, like, everybody's turning out. And Changa by Sensu Halai, the new old guy. We do appreciate that. It's an honor pour man ñu nekk fi among the guest artists, you know, represent hip hop fini di ñaanal gaay tamit am nga am fu gaay bëgg sen ban bi aga, you know, same aga fa di leen wish many more years, you know, I mean, most definitely. Thank you. Yeah, you're welcome. Bu leen faté December 14th la album bi ACE Alliance Franco hala at your boy.
Walaikum salam. What's the next thing? I'm on for 9 years anniversary and Humanity Stars. So you're not going to say event B today? Event B is like, it's fantastic because we have a new stage. Ñu ngi santa ñëpp ñi nga xamné ñëw nañ bokk ak ñu suñu bës bi di santa Alliance Française mi nga xamné jappalé nañ ñu ci ak yeen wa Banjul Night Live ñi nga xamné ñëw ngeen bokk ak ñun bës bi wa du ñu gaay rek du ñu ki bako xamné mu ngi staan benen show bi di leen jaajeufal dal ci seen sétane ye encouragement refet yëpp yo mi nga xamné ya nek ha manager Humanity Stars té ñu am fi tay seen 9 years anniversary celebration bi yo naka nga give gisé event bi ndax li nga xamné nang ko don prepare pour show bi yeb démé nonou ndax tay gisé ngén ko nonou ndax démé na nonou dal wa démé na nonou content nañ ci bu ba parce que gambia gëna nañ waye suma la waxé suma digënté yalla bërt ci lañu sëntu mo tax ñun ñu stade lu melni xam nga dama am des belief né comme nuko ñom o jaajo ñene nañ ñene de waxé rek we can make stars too su ko yenen de gay défé definitely we can xam nga so talent ba fi everything mung fi lum jël gambia bi pour ñu topasser rek moy ne nañ encourage di moñu encourage di moñu gëna mëna build stars té la gambia dafa gëna né wa mbokay comme ni ngeen ko gissé li lañ leen amalon tay fi ci celebration 9 year celebration ni Humanity Stars bi tañ ko amon fi tay ci Alliance Franco ba ñëwati benen yoon nek ñu won leen tanel suñu am fi ci bir gambia bi ñuy wax rek ne ñu hop ne yeen set enjoy ngeen li leen fi amalon tay ba ñëwati benen yoon rek muy gëna di neex rek fi la ci Banjul Night Live Enjoy super fast high speed internet for less. Gemcell 3G, beyond your imagination. Yaibarum.
Gambia, welcome back. Like I said, seeing is believing. Gis ngeen lu humanity stars def kérok ci 9-year anniversary bi. Ma contane ci ñom rek di leen wax ne képp ko xamne mu ngi sétane, ngeen continue di ñaanal ay ndaw yi ñi nga xamantene ñu ngi try luñ mën su ba ngone gu debbe ci pour yobu Gambian music bi forward ba paré ñu ngi try Gambian flag bi ñu yobu ko fo xamne, you know, musuta aga fep when it comes to the music industry. Ma contane ci ñom because they're doing wonderful, amazing job. I'm contane ci mbay bi tay mom nga xamne mo nek the main brain behind everything. Contane ci Velvet mom ñom nga xamne gis ngeen place bi machallah tay Velvet la ñoo def fi ni Banjul night life. Contane ci Hatib Jani bu baax mom depuis bu BNL bi doore support nañu lot. Ñu don call di ñu jox motivative messages or advice nga xamne ñu ko jot from mom. Di contane ci Velvet Club baaha ba comme ni ngeen gisee place bi machallah, it's really nice. Di contane ci Hatib Jani mom mi nga xamne mu ñoo jappalé bu baaha ba. Alright Gambia, right now suñu benen segment bi la ñoo dem, video of the week. Ñu am vibe mom mi nga xamne mu ngi woy woy bu dox ak faaxa di dañ sétane video of the week. We'll be right back. Viper. I'm really ill, so they're feeling it. I got the chill, man, I'm killing it. I know the deal, cause I'm dealing it. That's how I feel, man, I'm stealing it. I'm laid back, that's way back. I'm everything smooth, straight whack. Do my musa joom, straight black. I play cat, that's what I say black. If you're looking hot, girl, munga magis. I'm lighting up your night, girl, munga ko need. Viper. Jarod na teeth, nalaja luma yar. Bon appetit, what it is, what it do, what the business is. I'm by my skis, by my dues, by my benefits. I'm looking cool, taxi tanga, yipsi benanit. I've been the proof, that yo hamga, the venom tick. Giddy up anyway, but it's swag. Sasune every day, nyo vi ag. Can you come with you with the boss in the game? Kude jombulu, alale asambu. I got him, hey. You got him, we got him forever, evermore. Swag bangi tegu, le pangile, flow bangi tegu, le pangile, swag bangi tegu, le pangile, flow bangi tegu, le pangile. Swagger through the ceiling, don't debate that. Sumayo, do my sahata, I'm a great mag. Do my jig and malinjit, stay back. Lady digger lingengis, I stay pack. I lace crack, ASAP, that's a straight fact, cause I got my game back. Feeling like a king, under my knee. Mungog fuck my back with the boy, we'll never leave. Chat, I made him stand still. Nick and Jack, I'm such an ace. I got a killer flow. Gone into space like a UFO. Watch how the girls yell, Viper don't you die. I had a flow they couldn't quell. Mange boy. Giddy up anyway, but it's swag. Sasune every day in your VR. Can you come with you with the boss in the game? Kude jambulu, alale asabu. I got him, hey. You got him, we got him forever, evermore. I got him, hey. We got him. Le pangiler, flow bangitegu, le pangiler, swag bangitegu, le pangiler, flow bangitegu, le pangiler. Maneko thumbs up to Viber, mom nga hamantene doore na skinny boy fly. Legi mu ñew ci swag. Content mo bu baaha ba. That was a very nice video and the quality, mashallah. I mean, this is it. I'm always somebody where I'm going. Gambian artists all the time. Then you want to try. You get away. You have to send fans. You get a content. You get a support. And also send video production. Bi quality. Bi nedo. Viber, that was really nice. And keep it up. And right now, Gambia, they were keep up with me. I'm going to say that. But in fact, put them at Banjul Nightlife on Instagram. Gen like sing Natalie for funono. Kum ne kani right now. Kum ne kodi faral de defer. Every week, sma jang habi kins the prince of the gain adi watana. Nyinga hamne nyo ne kabir Gambia. Every week, interesting questions. Nang said lan yuk kinsa amal this week. Word on the streets. Please be right back. Everyone, and welcome to Word on the Streets, and my name is King the Prince, and I'm proud to be here for you always. And today we're here at Westview Overseas Jacaranda, and the question we have for you today is, how did you spend your Tabaski and what was the most exciting thing about it? Let's go ahead and listen to what people have for us. The
sabak si dafa ndede hari mom jaay nañu hari baax genn nañ hari ñu reey ko ak tabak si julli nañ ak gaba ñu ngay ñaan yalla ñu fekke deewen fekke at yu bare bare ba yow lana la genn neex ci tabaski luma genn neex ci tabaski hale enjoy nañ ko leka nañ hari nu rek wa alhamdullilah bañ ko fekke jaam xam nga wa di ñaanal ñep di balu ñep ñep baal ñu ak tamit tabaski mom neex na ba de ka nga fekke nañ ko rek yow lana la ci genn neex dama ci gëna neex moy moko fekke ak jamm waaw lima gëna neex moy ma ngi santass yalla suñu borom ganaw may nañu ñu fekke ko ak jamm salam lolu rek doyna ma dara na xaruma ci yëpp neex ser xari ser nañ way doom yu baax jox nañu lu jëli xari ñu leen di ñaanal yalla rek yalla tubaski yëpp di melni yalla may ñu fan bu gudda bu anda wër may ko suñu njobot te jappalé leen hãn suñu doomi ci bitim rew yalla leen yalla gëna jappalé yow nak naka nga man may volume ngor la dama joge bi train ni wa okay yow naka nga gisse tobaski bi ak lana la ci gëna neex wa tobaski bi mom sante yalla bu baax rek di ñaan yalla ñu téwé ko i at yu bari neex na ta ñe bëggé nañ ko ye so gambia is nice ané tobaski bi kañ hana wori nak dem uti halis ñu ñu rek yow wori ma la ci gëna neex tobaski bi neena sante yalla bi ci lañ ci bismillahir rahmanir rahim di hal ko ci alhamdullilahi rabbil alamin tobaski bi neena trop wa deug yalla julli nañ ci jamma te yalla nañ ko fekki ay ati at yalla defal ñu jamma u wër sagi yow lan la ci gëna né lima ci gëna né moy né santa yalla dal buñ jullé ci jamma te am nga amuñ ben tolof tolof amuñ ben téxa téxa santa yalla dal alhamdullilah ana tabaski bi neex rek a xalé ñuñ ko dundé rek so amé xar rek tabaski bi neex na tabaski bi waaw santa yalla lu gëna am solo mom moy fekké nañ ko ci jamma parce que lolu mo gëna am solo ñu ñaan yalla ñu ko fekké at yu bari bari am nga lol la dal ñu ñaan yalla dal yow lanan la ci gëna né man anyways ndawal bi dal sama ci bena santa yalla fekke nañ ko ak jamm yalla ko fekke ay at yu bare bare yow lanan la ci gëna né lu ma ci gëna né ni ko fekke ak jamm ah tabaski bi dal enjoy nañ ko dal neena torop sax ma ngay ñaan yalla lañ ko fekke at yu bare ak bare mbokay comme ni ngeen ko gisee liñ leen li lañ leen amalon tay fi ci sen segment Words on the Street ba ñewati benen yoon rek mu gëna safté né té ñu leen di fatali rek né sen messages yi wala sen questions yi ngeen bëgg ñu laacc ko fi ci show bi mën ngeen ko sen ci suñ Twitter page bi @banjulnightlife wala ci suñ website bi onbanjulnightlife.com have a good night. Very much Kinza Prince, and thank you very much to Kepa Kohamne Johanna own idea regarding to a question we have the Kinza Prince from Kodon Leche. Come no way for all the work, wa Gambia, Amun Sen Fay, wa BNL, contain in CN Ba, because the Fenes Beer Hall, Sasoneka Lula Dewa, Naneka and Dodora, Bundore BNL TV show, Biago Dara, at Reclaim Am, wa I guess New Gambian be Gambian CN outside of the Gambian TV show be. Amuñ dara lu leen wax lu dut saasu nek di leen wax ne faale nañ leen yek nañ leen jirijeen jeff thank you very much appreciate nañ everything and the love and messages yi nga xamne yeen ko don send on Facebook and also ngeen follow ñu on Twitter @banjulnightlife di content ci kep ko xamne mu ngi sétane di content ci suñu sponsor ci Gamsa we can do it without you thank you RLG Unique Solutions ñom ñi nga xamne ñoo nek di provide suñu internet bi Papa Njay we see you thank you so very much and then from nek ni comme numako waxe rek ñu ngi bir Velvet club thanks to Hatib Jane and also di len fateli rek kep ko xamne mu ngi sétane and past episodes ci Banjul Nightlife sétane loko mën ngeena dem ci suñu website bi @banjulnightlife.com ngeen sétane ko fofu nonu right now Gambia duñ def dara luñu amane up close with Ibrahim Cisse waye bala Ibrahim Cisse di ñew fi ni ñu tok waxtaan ak mom duma defati dara luñu fatali len rek bañu night life anniversary bi it's on the 22nd 23rd of November 22nd ñu ngi dem Beson Swing Hotel and then on the 23rd ñu ngi dem Bebrikama Joko tay nak dama contane because ma fi am ay nanane yo xamne sa su nek luma dey wax rek moy mën nañ seen liggey lol waye before humanity sa su fi ñew Ibrahim Cisse dina ñam ak up close ak mom ñu sétane up close bo mu nonu rek mu ñew tok fi ñu def ak mom lu dara jox my office.
I run my small world from, the headquarters of the Mandy Mori Foundation for Performing Arts. And like I said before, the foundation is here to promote excellence in the performing arts. What we do is that we train upcoming artists and upcoming talents in order for them to gain employment and livelihood within the creative industry. So that's what we do. So we kind of prepare them and also sell them out to the world. And I'll just show you one thing. This is my That is my my award. Live and direct from my office. this is the award for the best indigenous film, The End of Fate, for the Nollywood and African Film Critics Award that just took place in Washington DC on the 14th of September. So I'm dedicating this to all the victims and survivors of child marriage all over the world, especially in Africa, and also to my team members, to my family, and of course to the people of the Gambia, all the actors and actresses in Gambia. This award is for you. Good. So right now I'm going to show you where we have the music school, the Mandy Mori Academy of Music. So you can go to the music school now. Yeah, so welcome to the Mandy Mori Academy of Music. This is where we are. These are some of our instruments. These are the keyboards. And Cora, for you there. And you have the acoustic guitars here. Yep, drum sets. This is the classroom. This is where they teach them the magic. This is the classroom, this is where the lessons. Yeah, so this is the Mandy Mori Academy of Music. You've been to my office, and this is where we have the music school. And basically what we do here is train upcoming artists, give them basic music knowledge, musicology in general, and train them how to play instruments. Because in the Gambia we have a lot of singers, but we don't have a lot of instrumentalists, so that's why we're doing this project. Currently we have 24 students that will graduate in January, and we're doing our new intakes in January also. And if you want to be part of this project to support us or to enroll in the Mandy Mori Academy of Music, that is a project of the Mandy Mori Foundation for Performing Arts, all you have to do is just shoot us an email on mandymori@gmail.com. We want to thank the government and of course His Excellency for creating the environment for all this to happen. Yeah, so this is where we are, and yeah, I'm Ibrahim Cisse. Yo, you've just been up close with Ibrahim Cisse of the Mandy Mori Foundation for Performing Arts. Greetings and blessings. Gambia, Gambia na dia, dunia re kofo. Zede andia, toina fobulia. Emunga siri wandia, tani nala. Tarakuda, kute dala. Seinang, ya, Gambia, ya. Nano ya, Gambia na dia, ebukalong.
Enjoy super fast high speed internet for less. Gemcell 3G, beyond your imagination. Yaibarum. Welcome back. Ibrahim Cisse. I'm so glad to have you on the Banjul Nightlife. But before going further, I will let you introduce yourself first. Introduce myself. Greetings, Gambia. I'm Ibrahim Cisse, a youth activist and development worker, and also a filmmaker. Yeah, that's much about it. Okay. First of all, I want to know what Manding Mori Foundation is all about. The Manding Mori Foundation for Performing Arts was founded in 2011 okay. As an arts advocacy organization to promote excellence in the performing arts, music, theater, and also film. So our idea basically is to empower young people in order for them to have concrete experience and also gain employment and livelihood from the arts. Yeah, so that is the idea. Okay. Ibrahim, you're involved in so many things. You're a youth activist and also you direct movies. And you're into so many other things and also into theater thingy. But how do you manage all of that at the same time? Good question. I think basically is dividing myself into all those parts. Okay. And, you know, also prioritizing. So I kind of prioritize what needs me most. And I'm going for that, but it's not. It's quite easy doing all those things if you manage yourself properly. Okay. Yeah. But I seriously would want to know how you started all of this. How I started? Well, I have been into development work now for over 15 years. Started from the Boy Scouts, and from there I was part of a lot of organizations back then in school, and when I graduated from high school. I started volunteering for UNESCO clubs. Okay. From there, I started working for UNESCO. And ever since then, I've also been part of a lot of regional and international organizations. Okay. And then again, you directed this movie, Hand of Fate. Mr. Cisse, like seriously, I can only imagine how hectic your work is. But then the Hand of Fate, it came out and everyone was just so amazed by the quality of the work and everything. But how did you come up? What motivated you to come up with like such kind of movie? So as you know, my background is on development. So you realize that the Hand of Fate is a film centered on violence against children and women, in particular child marriage. So we wanted to talk about this issue. You know, it's a big issue in West Africa, also in the Gambia. So the book is a book actually written by legendary writer, renowned theater practitioner called Janet Bajanyong. We normally call her Auntie Janet. Yeah. So she wrote the book for stage, and we actually performed it in 2006 at Alliance Franco Gambia. And I told her, I said, Auntie, I think this story is powerful. I want to do it for screen. Okay. And that was 2010. She said, okay, fine, no problem, go ahead. So I procrastinated for 2 years. I didn't do the film. And, you know, doing the film is a gymnastic. You need a lot of resources. So 2012, we decided to do the film, came together, read the script, and a lot of people were excited about it. And we shot the film from January 2012 to March 2013. Okay. To March 2012, yeah. Okay. For 3 months, yeah. All right. So the Manding Mori Foundation for Performing Arts, is it only about movie and theater thing, or you have other things involved in it? Yes. It's all about the arts, and it's a charitable organization. However, we have a media unit that does jobs like this to raise funding for the foundation. Okay. But we have also last year founded the first music school in the Gambia called the Manding Mori Academy of Music. Wow. And currently we have enrolled... 24 students, but currently we have 16 young people studying music. Okay. And our school is located at the Red Cross building, the first building, the first story building. That's where we are. And we're doing well. All right, then I'm a short break, and then you set on movie, Binga Hamantene, Ibrahim Cisse, Moka Direct, Hand of Fate. So you set on a load, and then jealous of you, you're going to work hard. We'll be right. A society.
which abandons its value and preys on young, innocent will. Fate is a woman. Seal your lips, woman. The first thing I have to do is to physically restore some senses into his stupid, greasy head. Even though they are my in-laws. I am just holding Nancy's back. Aminata must be circumcised before she leaves. What? Now why are you crying? Those women you are talking about got to where they are today because there was money to educate them. But we don't have any. Meaning what? In the end, the hand of fate must do what it had to do. But decide upon everyone's fate. Like, seriously, Ibrahim Cisse, we are really so proud of you. But I just wanted to know, how hard was it for you to come up with the Hand of Fate, the making of the movie? The making of the movie was a movie itself. Yeah, I know, right? Yeah, you were saying that other time. Yeah, it was it's a movie itself. Those that were involved in the movie will tell you it was a gymnastic hard work. We worked very, very hard for it. Mm-hmm. Yeah, but, you know, the challenge remains the same. Funding is a big challenge, and, you know, getting also the equipment we needed was a big challenge. So that's why wherever we played the film, people are like, oh, with the limited resources you have and limited equipment, you managed to come up with such a movie. Right. So So impressed. How do you get your funding? You have like NGOs outside of the Gambia helping you out, or? No, the Hand of Fate was totally financed by myself. Wow. Yeah, so basically, really? I have to empty my account. Oh my goodness. Yeah, yeah. But at least it's paying off. And talking about you funding everything, the movie itself, it was like nominated, right? And then you won an award. How do you feel about it? Can you tell us? Yeah. Tell us about the award. So first of all, I feel humbled, and I'm giving the credit back to my team. Mm-hmm. I was just there to make sure things were in place, but my team worked very, very hard. And also, I'm dedicating the award to all the girls that have been victims and survivors of child marriage. Okay. They own the award. But actually, I'm happy to know that I'm getting reward and recognized for the work I do. Yeah. And the award is called the Nollywood African Film Critics Award. Okay. It's the second most prestigious award in African cinema. Okay. After the AMAs. So it was done in Washington D.C. on the 14th of September, and we had a lot of films, you know, from America and also from Hollywood, yeah, and also from Nollywood, and Small Gambia competed, and thanks be to Allah, I won the best indigenous film out of a lot of films. So yeah, just an encouragement, but it's just an encouragement for us to do more. I mean, that it's really amazing. And you have been traveling in like some certain few countries to screen the movie. Mm-hmm. But then how is it going so far? Have you done like all the things that you wanted to do regarding screening, or you're planning on going to other countries to screen The Hand of Fate? Yeah. So after the premiere in the Gambia on the 1st of February this year, the next stop was in Ethiopia, Addis, where we did the screening as part of the 50th anniversary of the African Union. And from there, we went to Sweden. We screened in Stockholm, screened in Norway, and screened in Denmark. We got a lot of few Gambians coming to support, more of non-Gambians. So this is an appeal that Gambians should support their own next time. And we also screened in Paris, in UNESCO headquarters, for the UNESCO Africa Week.
And I also screened recently in Washington, D.C. Mm-hmm. at the Gambian embassy. Okay. And presented a copy to the embassy, yeah. Mm. Yeah. Well done. But then tell us, what are the projects that you're working on right now? Currently, I am working on my next project, which is called Sarata. And Sarata is a film about cervical cancer. It's a cancer of the cervix. It's a very big issue now in Africa. So I'm raising awareness. If you realize, my films are basically on issues that have to talk about social, you know, social issues. And I want to make a niche in that area. I cannot compete with Nollywood when it comes to sex, violence, and all those things. So we have to tell our own stories. There's a lot of stories that are untold. Mm-hmm. So in Sarata, inshallah, we are screening, we are shooting in December. And we are calling on people to come on board and support the project. Right. And this time, maybe it's a big secret, but I know somebody that is hosting. There's somebody hosting Banjul Nightlife that's part of the film. I wouldn't call her name, but she's part of the film. So Gambia should watch out for that. Okay. Yeah. But then personally, what are the challenges you're facing? Yeah. Two challenges. One is finance. There's no way you can pull a film project without money. Yeah. It's not possible. That's true. So that is one big challenge. And number two is also the expertise. We don't have all the expertise we need. We have young Gambians like myself and other people trying very hard to do films, but we don't have the expertise. So this calls for the need to have a film school or to invest in young people to go and study filmmaking out of the country or within the sub-region. So those are the two challenges, basically. Okay. Yeah. All right, ladies. I'm sure some of them will want to know if Ibrahim Cisse is single or he's happily married. Yeah. I'm happily married. Super, super happily married, yeah. Okay. Yeah. Good. All right, then. Looking at your schedule, I know you have a very busy schedule, but then how do you cope? You know, do you give your family the due time and all of that? Yeah, it's a compromise. Family comes first in whatever I do. Great. And, I mean, so many times I've been in arguments with my wife to say, oh, okay, this, that. But, you know, it's not easy because my work is very... It's very demanding. I don't call myself a busy person. Yeah. I think I'm very committed to the things I'm doing. And of course, as a frequent traveler also, doing work for other organizations out there, I count myself very lucky. And thanks to, my late parents and also people around me that have supported me, all the years. Yeah. Okay. Mm-hmm. Then you, personally, what do you have to say to young Gambians who will want to be actors and actresses, but, you know, they don't know how to come about it or just they just don't know the right people to talk to, you know, and they want to be into the acting film? Yeah. I think they should be focused. That is the first thing you have to do. You have to be focused and know what you want to do. And if you are positive about it, don't allow anybody to discourage you. Right. I tell you what, Hollywood has a yearly turnover of $32 billion from films. Bollywood is about $3.2 billion. And Nollywood, Nigeria here, has a turnover, yearly turnover of $263 million. Wow. And a yearly turnover of $260 million is a budget for one film in Hollywood. What Nigeria gets a year from films is a budget for one film in Hollywood. So apart from the government, Nollywood is the second industry that employs more young people apart from government. Yeah. So there's a lot of money in the film industry. So parents out there should allow their children to go into acting if they have passion for it. Mm-hmm. They shouldn't discourage them, instead create the environment. And of course, our industry in the Gambia is coming up, inshallah, in the next 5 years, I can tell you for sure. The Gambian movie industry will start competing with Nollywood. Really? Yeah. You're working towards that? Yeah, we are working towards that. Myself and other people. I'm not a filmmaker full-time, so I cannot do films every year. I mean, I'll do one film 1 year, but other people are doing films like 2-3 months, and I really applaud them. But what do you think is the problem? The reason why the movie industry in the Gambia is so very slow? Yeah. Simple. One, we just the structures. We need the structure. One, we need support for young people, those that are involved in filmmaking, to go into films. Funding, and number two, we also need to create a school where young people go and learn these things, and government has to come together and give young people subventions to go into filmmaking. Yeah. Because if you don't have money, you cannot do film. That's true. Yeah.
Well, I'm so glad to have you on the BNL, but then everybody's watching, people that you know, you might just want to say something to anyone. It's up to you. Well, I have a lot of people I want to say thank you to, but first to my family and to my colleagues. I've been working with an amazing group of young people in my office, and it's because of them I'm where I am today, and also my colleagues all over the world. Thank you so much. And of course, you're doing a very great job. Thank you. And the secret is IWW is going to be my next film. So the world should watch out for Sarata. Oh my goodness. Sarata. All right, have a short break. Since you get a short break, we'll be right back. Assalamu alaikum wa Gambia. Man la sen harit IWW bo. Nga tok rek nga nako hey loy def baxul dimbalé ñu yow ya dé ya xam music scene bi def lopi dara artiste ya nga la bray bi li dinaal bon xana yow jigen yu lamba yi nga liggéeyal kan wa yow Enjoy super fast high speed internet for less. Gemcell 3G, beyond your imagination. Yaibarum. Right, Gambia, right about now, man, ay nana yo xamne comme dama ko waxe won ci doorin ba rek ay ndaw lañ ñu nekk ñi nga xamantene fi ci bir Gambia when it comes to music ñu ngey def yu dox ba content ci ñom and I'm always proud of them. But before waxtaan bi di gëna dem foto duma def dara lul bay leen rek ñu nuyu wante ñi nga xamne ñoo nekk di sétane ay challenge kuy ndeke ñu ne ladies first go man bala ma wax damay lajte suma salibo Gambia dama salibo dem matine nga ci lañ anniversary wa nga dama salibo tay ma ngi ni bañu night life mané gay Gambia dama salibo mu fa jogé nak né assalamu alaykum Gambia di len nuyu ku nek sa tour ak sa santa den wa ndewé nati di len jaajifal nak bu baaxa baaxa ba ci téway buñ téw suñu anniversary bi sande ngi la humanity stars da jaruton mo wax ko akay jar lo ko kay mungok wa assalamu alaykum ma ngi nuyu kep ko xamné ya ngi sétane Banjul night life ci jamono bi di wax ni aliou la humanity stars comme niko sande waxe rek dewe nati ñi ngi ñaan yalla fekke ko at yu beure beure allahumma amin ak ay saaku xaliss nak ha billahi wallahi amna ci solo de parce que xari xari metti won ma am saaku nga am xal wa kess nga ha ayo akay yo kay ba ten aliou bu gëna nga xamal ñu rek naka la groupe bi doore wa humanity stars groupe la bo xamne comme niñ ko waxe groupe bi ndaw la yo xamne ay gambian ñoo fa nekk mo ngi start on in 2004 through the Gambia Red Cross Society right wow ñoko start ñu dajale sen young volunteers yi nga xamne ñu ngi am interest in comme music or singing and stuff like that so yalla def ñu dajalo ci khalatou fa bakari kale ak ñeneen mak yi fa nekkon ñu gis né it's necessary pour youth volunteers yi nga xamné ñu ngi Red Cross té ñu ngi wuyantu ci campfire ak yoyu comme suma masque ak sandé ngi ñu fa nekké won ak mbay bi tay bu gis nak ko mënon na fi ci campfire ndurul nako sa laaj nako
Well, buñ défé lolu after yalla def ñu door 2004 di train after ñu utal ñu trainer muy Boubacar Ba yalla def mu jangal di hol ban ñun ñep buñ do ñeu fofu ken mënu play instrument ñun ñi wëy hëñu sande amon na natural voice am way man ñu mëwon sax pour wëy way at the end of the day mu feel ne okay mu na wëy mu shift ma from luma don def mu inima ci wëy bi batay ñu nekk diko def for 9 years this year. Okay. Mu nekk lo xamne lu am solo la be pare am gis nañ ne ay ndaw yi Gambe rek ño nekk ci bir sen groupe bi. Mu nekk lo xamantene it's very rare nak pour nga gis lolu nonu. But then bu gëna xam rek lolu idea kan la won wala da ngeen tok ni rek feel ne you know jarul ngeen am ay mak yeb na nekk halal. Lolu idea kan la won. comme nim ko waxe affaire Red Cross la doore. Okay. Red Cross soko cede youth organization la appare youth senior am tane magi fofu dañu jox halé platform to showcase their talents and everything lolu motaxone a group bi nek ay halé yo xamné because halé ño fa nek rek def campagne am nga do gis magi ngat yobul I know right ak yoy wow halé da ñu dem def campagne ak yoy way magi yang ci gannaaw ni ñu tété di ñu won yoon wi ba tax na ñu ñëw nek ay ndaw yalla boole ñu nak ñu ñëw ñu doon ay gambien ñu def things ci rek mashallah wosaya ana no waga me ñu ko tan nañ ci yeen but aliou bëgg na am nga xamal ñu depuis bo leen doore challenges yi nga xamne nañ ko doon face xamna ne nak liggey bi yombut mom waaw xam nga gambie mom ñepp di face challenges way dañuy sante yalla bimu ñu meye jaama parce que ñu ne jaama ci la lepp xecc fokk na ne jaama joju motax betay ñuy mëna survive for 9 years way ñun nak yalla defal nañu lo xamne dañ dé am challenges way sante yalla be yalla daf ñu dé meye ñu mën ko jallabe diko waxtane waaw lolu challenges mustane ka lo xamne daf ñu dé disturb be dañu tok di complain nit yi diko dégga waaw lolu la dé nek suñu sutura mu nek suñu lo xamne dañ koy hol pour mu yokañu doole ñu mën ko jalladem daf dé jafé nak at times way alhamdullilah dañu sante yalla bu baax waaw sendeng sa baat bi mashallah bo wuy rek ñub daanu leer but da bu kana xam rek yow naka nga nekké di blendé sa wuy bi ak ta education bi nga xamné yaang ko def comme yaangé jànga fere yaangé wuy naka nga nekké di ko blend waaw fum tollu ni mom mashallah santa yalla things he made you don't come no melon ko manéké won senior school okay. A junior school na fofu la ko doore manéké won junior school because my joined band bi in 2007 my start on junior school diko def ak music bi but am ga lu nek understanding la ma ngi am understanding from home from the band ba pare ma so papa ma ngi am understanding ne everything has a time right ba pare ma wara dem si band bi I must have to go there but ma wara dem tam school fok ma dem school fok ma dem study parce que affaire yeb dal jang bi fok ñu jital ko way sante yalla nak boole na ñaar yeb diko def yalla jappale ñu ci bu ko sédam ci kanam ak kanam rek ñi ñu né Gambia's Got Talent ali sen anniversary bi touch na wa gambe ñep gëna ci ñu support leen how you feel about it waaw sante yalla dañuy sante yalla bu baax di ñëk sante wa gambia nga xamné say humanity stars oté ñep gëna téw jappale ñu du mak du ndaw du goor du jigen gis nga kérok video bi naka la mel mak yaang fa tok boys yaang fa girls yaang fa that shows ne rek humanity stars ñepale na beggé mbekté la ci ñun ñuy celebrate 9 years yalla dogal this year alliance franco alliance française hein all right thank you parce que mo jang français bu baax hein mo ci ay tout la ci xam du yo kéré rek ma ci soba la ni alliance franco la la wa ma alliance mom la ñepp min tokki la français te xam nga ko sa sa gaming bi dem yo bu le bor yalla dogal ne this year nak ñu bëgg ko alliance française starting from Mr. Martin be ci last passé bi ñepp jappalé ñu ci gis nga tamé ñu lonchalé ci stars family bi nga xamné ñom ñoo ñuy dolel ñoy suñ ñom comme niko sané di waxé ñoo nek suñ kanam ñu nek sen gannaaw ñoy xala yoon bi ñun ñu jaala di len santé ñomit di len girim contente la mbékté la bu reuy té gis nañ fa Banjul night life motax tay Gambie yépp mën ko ak ñi fa nekkut ñu nek Gambie ñu nek outside té féké wuñ ciob yépp gis nañ lan mo fa xew xamna ne next year mom kenn duko bëgga tar mom lay wax ni manam ken boté wu daan wa ken bété wu dara ngir Banjul night life ah naka night life suma angalé institut Banjul night life okay aline man dal a fum nekk ni dama xamut luma leena wax because defenaane kep ko xamne mu ngey setan contane na ci yeen bu baakha ba because machallah sen ligue mu ngeen ko lol te nekkana lo xamne yeen ko def ci yoon yeen ko tek ci yoon be pare yeen ngey def yo xamantene you know
gambe ñep contane ci yeen daal dañu jëm rek ay ah no no way ma sha Allah nit ki daal ci def dara you know mu nekk lo xamne lu nice that it's better nga wako ko mo gene yeah but right now man fu nekk ni bala ngeen dem fuma jaar rek laaj leen li way bi ngeen waxa way bi ngeen wuy ak ki pap pap is it pap juuf way yeen yeen nit ngeen like seriously quarter ma bi like or na man sax dama feel ne ali li sa ligey la because num neke di wa kotama si li si way bi mom mo xam kotante motam way go laaj ko mom la kana xam ali lan mo len motiver ngeen way way mom mom su yi ñewé rek mu jëm bako jiñ way way bobu lan mo len motiver pour ngeen way ko wa way kotuma bi dré mo défar bit bi den amna lenen luñ ci don way bi fo kotuma di ñew kotuma bi nak mo xala word bi kotuma bi lay mbay bi teyeko indi okay ya alhamdullilah mo may dafa am luma fi bugga way harama bay wa after biñ ko jobé be paré ñu dem Dakar yalla bolé ñu papis konaté mom mu nekk ko xamné always mo dé record sun sam ci té daf dé liggéey tamit ak pap Diouf so ñu play sound bi ñu ne ko dañ fiil pap pour mu wëyal ñu ci mu bok ak ñun track bi daal mu nañu lool amul ben problème mu call pap tamit ñew ci studio bi déglu ko and he was very impressed lum jëkël ak té moy ñan no play li ñu ne ko mu ne ko boy la ñoko play la luma ci dara after dafa am pour encourage ñu wax yu rafet bama always mo ko mané no wandali motam mu am lim am ci music right parce que music ak xol bu set mo and holal ñu ndaw yu joggé gambia nga xamné alhamdullilah gambia dañ ci dé jappa way xam nga ñu bëri dañ dé hep music gambia nga dem fi leen daanan punkal bu am ni pap Diouf déga music bi né ah boy li rafet na set na gën leena jappa dina nice koku lum am ci music rek warnako mëna am be tax na mu bok ak ñun track bi after invert nañu kiram ñu dem fofu lañ shooté clip bi sax ak mom ñukoy béggé ak fu muñti nekk buy sétane Banjul night live ju ko humanity stars contane ci mom ndax ponkal la té jappalé na ay ndaw yi Gambia yo xamné ñu ngi juk okay yeah all right bala malena like sama mu jënté li lacc bi nak am li fu ma jaar moko because ki nga xamantene mo amé lepp mbay bi tay nekk na nit ku ba ba paré gis na ni mu ngi leena jappalé bu baax because yombut nak mu nga am sa own ligé ba paré di ti am lead li nga xamantene young people ñoko def da am pa modou tamit nek ci ganawam su ba ngone gudé becc man I personally feel né at least sen management bi did doing very well and definitely you guys should be proud of them no man always dama ko day wax kër ñun kër lañ amé kër la mbay may borom kër bi yalla def na ni mom tam ku yaatu xol la right ku set xol la ku xam soxlam la ko xam nga nit kula jité won la yoon bi pour nga téki koku am lolu rafet loko mëna wax loko wax rek dang koy xép légo légna daf dé mété ak ñun nak dañu xuluk mom bëm sax lo ci la bokk waay rasala waay da nga rek gis né ok preso job ba ko dé waral suñ togué meeting da nga fogné mbay ak ñun morom lañ ba after suñ fa joggé respect bank suñ diganté ciir bank suñ diganté té comme liñ ko waxé la rek jambar la mu ngay liggéey bu baaxa baax pour ba tay ban bi suñ exé fi ganaw yalla mom la parce que ñun ñep suñ jaxlé ci mom lañuy gestu even when it comes to family level sax suñ jaxlé dañu né mbay na mu jog daw lum gudi kon ñukoy santé diko grim di wax gambia yëm né ku baax la ku ñu jappalé la waaw pour ñu éga fiñ jëm té ñok mom la yoon bi bété ñu ngi struggle di dem waaw mo ngok mbay ana soxna ci man nak waaw amako ma soxna wa diga way yalla baxna ndax yagatut mom amangulo no amaguma way yalla ba dañ mané am nga dé no no gaay na wone dama takassane nak lool mo dama ko dégg man lool ma ci jaxaw yow même rek ma ngay ñew tekk sa bara ma ngay ñew même rek kon nek ni wali fu nekk ni at bi légui tay mujjé loy haar wala yow tam da nga bëgg haar ba next year wéri no xam nga man nak man suma life yépp ay bétaté la ah ok la ciël gaay xam nañ da nga jéki ko prék jéki ndjol jéki gatt xéss ñuul yépp lay laal ah yow jël nga mo doof ko ko tay mi douf gisulo next minute bi nga tassé man ma am ni kan way ko kena so sew stars family dina ba bay mungo ya nge toy nda sande suki chris no fa de men non ah wa amon na way passé na ah way ya man mo ma on sa li de amon na way passé na way ya nge cool wa ma cool may cool mo ah wow fum nek ni nak num fa tajo nonu ma ngi ni rek ñuy job rek nek ci ko way comme alu num ko waxe yalla baxna
suñu démé bési kanam tassé ki nga xamné dinañu jappalé ci plan nga lo pour sey légui ah ra ñu har bési kanam ay dana bëggulo nak ma taxaw nak dem ila wax ay dama la invert nga ñew cover gis nga dimba bési bi nu mel way yalla wu astaghfirullah ma ngi ni na dimba last week bi fel na dimba dañ ko don woné TFM rek ma fogoné bu dimba bi la gis nga man sama mi togué ni waxa yeen ni min lay doon fi joggé way na len bay rek ngeen tagato ñi nga xamné ñoo nekk di sétane waaw ñu ngi ñëk santa suñu wajuri ñi nga xamne ñom ñoo ñu doole di ñu ñaanal sa su nekk baan bi yépp di santa wa stars family comme ni nga waxé di santa mbay bi té suñu manager bi di santa nak ñi nga xamne ñoo ñu jappalé pour anniversaire bi yépp mu soti muy especially alliance franco doole ko ci Mr. Martin nga xamne ñu ngi suma liggéey yu reuy ak ñom li ci baña li lu baña yaaga gambia dinañ ci xam fa lañ tolok ñom ñu ngi santa képp ko xamne ya nga éwo ci suufu gambia di bëggé humanity stars bigay gambian music jerejef content nañ bu ba thank you Aida Bitwell Banjul night live ci ko ci kanam thank you wow man dal luma wax moy dem nañ be launch stars family ci anniversary bi legui nak dañu wax gambian ne stars family ngok ño nek ci kanam humanity stars ku soppa humanity stars rek stars family mu ngi fofu nonu nga ñew bari di len sante di len gërem sen liggey rafet na di gërem Ajis Boutique wax nga fi pa modou mom moy soxna yeah Ajis Boutique di Kuba yeah hol ma rek gis ma ne ma dina so xam nga te lolou nak daf di lu baax nga xam dina gërem nako santana nako duñuy jibo nak waye mi ngi cool ay tanga ko di gërem gambie yeb ah si jappale buñu jappale si anniversaire bi pa abdou wage wax media sa yu nek dañ lay setal bu baax sa nice neng torop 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 mu ngi kaw mu ñoo jappalé ku baax la mom sama né dafa bëgga nekk manager afta légui ñu da xam bay mom légui tay ba mën kën ko ba paré suma jëkër na nak té nagalu ma ti dalé ha ma ngi ni tok di ko ba na ci na wax nga sa ta ay bëb but thank you so very much I'm so glad to have you why nañ am a short break su joggé ci short break bu nonu rek dinañ am suñu outro bi before humanity starts bi perform nañ am a short break we'll be right back Enjoy super fast high speed internet for less. Gemcell 3G beyond your imagination. Yaibarum. Tay ci sen BNL TV show bi di contane Ibrahim Cissé bu baaxa baaxa ba contane ci Humanity Stars ñom ñi nga xamantene when it comes to Gambian music ñi ngi def you nice am di contane ci ñom di la ñaanal yalla ñom ño xam lu nekk sen bir hol ño bëgga ha fan lañ bëgga aga yenn ko yalla def di contane ci wa Gambia sa su nekk luma di wax rek moy jërëjën jëf amuñ sen fay thank you so very much Gamcel thank you RLG thank you Unique Solutions Papa Ndiaye amuñ sa fay di la ñaanal yalla rek yo tam sa liggey bi nga xamne yang ko def yalla just def xale la yoon bi rek fi nga bëgga aga nga aga fa thank you Hatib Diané comme ni ngeen gisé place bi Violet len nekk di len fatali né BNL anniversary bi it's on the 22nd on the 23rd of November 22nd ñu ngi dem ba Sun Swing Hotel 23rd ñu ngi dem Brikama Joko ticket ci $100 la rek Sun Swing Hotel $50 ci Brikama Joko purely Gambian entertainment and then inshallah comme ni moko waxé rek fans yi nga xamne ñu ngi outside of Gambia té ñu faral di sétan show bi di leen wax né jërëjën jëf gis nañ seen message ci on Facebook on Twitter be paré gis nañ ni ngeen nekké di like suñu natali on Instagram jërëjën jëf bu leen faté dem banyunightlive.com jërëjën jëf and thanks to the whole BNL crew thank you very much and one thank you Mustik thank you Pandemic Mod Lemon I see you Babukar Alaji Manke and the whole BNL crew duma faté ndey Bassin Job and also Kinza Prince di la ñaanal rek yeen yi nga xamne yeen nekk ci gat oh bala may dem suma jëkkat duma ko faté jëjë jëñ jëf and then right now Gambia humanity stars ñoo ñew perform fi def lu dara jarut di leen wax ne nak ngeen ñaanal ñu fu mu nekkal yi ci Tobaski leen joggé te xamna ne yalla mi nga xamantene mom moy bour bi mu ngi ñoo deglu mu ngi ñoo sétane
képpo ko xamné dal fana bi yénal bi ñu ngi waxné nak ngeen ñaanal ñu baaxa baaxa ba bi fepp bo xamné bëgg nañ TV show bi aga fa ci jaama yalla na yalla laf chat defal képp ko xamné mu ngi sétane jaama ñu éné wanté jaama because Gambia dafa ndaw ñu té wanté. This is it. Thank you very much and have a good night. Sudi ay gor rek ay sedi fek na ko sta family sudi gor rek ay sedi fek na ko sta family sudi ay danan gay sedi fek na ko sta family sudi danan gay sedi fek na ko sta family Sungiti kundi nao azaman Nikunyo nao demudilen Sungi wonsa ki yala bole Denke nengko yala burmi Costas family Sudi ay jambar gay sedi Vekna Costas family Sudi jambar gay sedi Vekna Costas family Sudi ti kundi nao asaman Nikon yo nao demudilen Sudi wursa ki ala vole Costas family Ngen ya people they buy you all in million is nani gorenge Sweet gorenge se Fekna Costas family Fekuli rumune hende ya ya kumbalea Sunyo kanyi ya punge Sweet gorenge se Fekena Costas family Alelu golong jalempa Ngeni denju surina Warna nyo sigile Sude magireng neise Fekena Costas family Sude nikungi nao asaman Wile Nikonyo nao demudile Sudu hursa ki ala vole shop for the night outfit, mashallah. Fatana.